xale yi conseiller leen wax leen lan mooy sëy ndax dafa mel ni jamono jii sama classe comme ni nga koy waxee dañoo réere mbir lan mooy sëy ak nan la ñu war a téye seen borom kër yi ba tey fa nga nekk rek fa laay ñëw ndax foofu dafa neex muy li nga wax ni nan nga ko waxee sax ku la sang juróom-ñaari janaba bu la takkee dafa doyal dafa gore rek waaye doyal na dëgg la waaye léegi dañuy wax ne comme jigéen ñi góor ñi dañuy wër jigéen ju bandi waaw jigéen ju bandi jigéen joo xam ne dafa wëyu mën yëfu bandi léegi loolu nan nga koy jàngatee wax jooju xam nga mooy li ma la wax ba léegi déggoo li ma la ne ku la sangu juróom-ñaari janaba waaw bandi gee dugg looy bandi ba ñu sangu ci yow juróom-ñaari janaba doy na waar muy góor di jigéen di mag naw lu la upp nga def ci pexe lu la upp nga def ci pexe gis nga ñun ñi dañu daan sol yére yu jot dëgg la say loxo la ñuy gis wala sa kanam waaye teewul ku la mës a bëgg takk la ndax bind bokk rek ci sol ay yii nañu daan bootee tunu ni danga daan jël ñaari sëriñ njaago ak mbootu jël sa doom defal ko téere xaalis ci ginnaaw ba ñetti téere boo ko bootee rogganti ko jël leget dem marché daawu ñu dugge mbuus wallaay yooyu de mën naa delloo nit ginnaaw mbuus baaxul jënd mbuus ñetti dërëm dugg ci kamaate ya toj nga say noon gis kamaate ya jëloon téeméer mbuus ma dagg wadd waaw ñun suñu ndey daan yor leget jël taalibe bu mag yenn ko ngay seen jaxatu yaag batañ say sawar togg di boole ñeenti jéeg ci kër ñuy rawante ku dàq togg di rawante ku gën a neex tey ceeb bu ne naan maam bu mas ay maam yaa aye démb maam sa ceebu démb bi ñu naan maam sa maafe démb bi ñu topp ceg yi di livraison à domicile di livrer bi ma ci gën a metti sama xarit naka la jigéen naan jàkkër ci góor gu am fayda ñu ne du ma dëkk ak sa yaay waaw kay sayu appartement yi waaw kay beneen point yi noonu man de sama doon góor ku ma ko wax ca bés ba dafa fanaan nu yaay mel ci bu leen yàlla dimbali ba nu ñam ñetti fan mat rek wala ñu ñam ñetti fan jafte nga xam ne ndey rek la ndey rek la barke Serigne Babacar boo jaaxlee xam ne ndey la ma gis ci réew mi léeg-léeg nit ba dem ci dëj ñu naan kay yaayam dee noppil bu neexee yàlla fekk maa ngi dudd doo jooy sa yaay keroog nga koy gëj a gis moos wallaay ndey kenn la amul remplaçant ndey kenn du ko remplacer fekk maa ngi dund yetoo jooy sa yaay sa yaay sama xarit la laa ilaaha illallah ay waay Faat Jóob laa ilaaha illallah ay waay Faat Jóob mi dee tey waaye donc fekk maa ngi dund xanaa beneen waaye yow sa yaay keroog ngay gëj a gis kooku wallaay dëgg la ba pare lu tax gëmu leen yàlla lu tax xamu leen lu nit yor yàllaa ko jox yàllaay maye ñu soxor ba mënuñoo muñ iñaan ba mënuñoo muñ bon ba mënuñoo muñ xanaa xamuñu ne lu jot yàlla def xanaa xamuñu ne lu waay yor yàlla gis nga toogaay bi nga toog ci sama kër gi yàllaa ne woon di nga ko toog dara mënu ko didi dëgg la lu tax xale yi ñaaw njort lu tax xale yi yéene wuñu seen nawle bu am lu baax lu tax ñuy waxal nit ñi yoo xam ne seen xel sax lu ki nekk loolu doom baaxul man dañoo mbaddu mbeng néeg sama waa ji xool sama jëkkër ji gore ja man fii mu ne doom ku dul sëriñ Babacar mi maam Abdou mu gore mi sama gaa ñi ma àndaloon seen téeméeri at juróom mbir fukki at laa way seen doom yi yor ma di ma teral kenn mënu maa tax a wat mbedd kenn mënu maa tax a def loo warul def kenn mënu maa tax a wax lu ma warul a wax maa ngi la yëgal nag dana man lu ma wax ca nguur gi ca Lamine ja ba léegi ca Maris Gueye ja ba léegi ca gi ma dëkk ci Ousmane Socé ja ba léegi fii ma dëkk lu ma la wax ca nguur gi damay teg ne nangam la bés sàngam laa ko def nangam sàmma nga ko fekke diw la ko fekke du ma wax dara lu ma xamul lu ma wax dama koo xam lii may wax ak yow it maa ko dund ak ñoom ku ci na taral na ma kii de bàyyam dama ko nii li nga defanteeg man foor na moo kële xam nga lu tax
kër gi ma toog di wax ak yow ñetti junniy kër la Mbay Saaga nu ko may Jóob woto bi nga romb 4x4 boobu romb ma ko may ñetti kër ñetti yooni màkk tubaarkàlla woto ak solde bi may dundee ba léegi di ci jënd ci bëgg diwlin kii waruma koo jaale daa ko jaale ba mu sax ànd bay waxe yow de ànd maa ngi ñoom nag ba ñu nguur ma ànd ak ñoom de ku ci ma àndee ba nguur gi ñëwagul déggoo ma de dama ne du ànd intérêt waaw nag ba nguur gi ñëw ñu ne fal nañu du rek ma way wala ma ànd ak moom déedéet kële ba du mbeng kere ba na ma soxlaa saraaro moom la ne ku ko gisul doo ma gis ke xam nga fii mu taxaw fan la London chef de ambassadeur London laa waxee ak moom fu nu ma sa dem yóbbu nunu ma kii ministre Papa Tall mu Maxtaar Kuré sama doom yi nga xam ne seen yi nag seeni baay dafa àndoog na man ñoom Sëriñ Ñang seeni baay Cheikh Ñang ñoom yeen ma daaba jëg ñoom Ousmane Sène Délé ñoom yeen Badara Mbay ñooñu nag dañu àndoog nag man ñoom Daam Jong ñooñu seeni baay dafa àndoog nag man ma ànd ak seeni ndey ci groupe douze ñoom ñooñi ñoom Ousmane Gueye Fatou mu seen a fay mu baax mi ci man yii jarul fàtte yii nag la ñuy fàtte xamal tax arrivage yu bees yi arrivage yu bees yi waaw arrivage yi yàq réew mi waaye nag doom bu la fekkee nga ne ci réew mi te fàtte woo di nga xàmmee arrivage yi ak ñi dul arrivage dëgg la sama doom dara safatuma barke Sëriñ Babacar te sax nag nooy jël sa yëpp teg ko ci kii waxi àddina bi la tax ngay tiit papa ndongo jong ma la gabang laa ko fekk te doom ni ma lii ma la wax ci ñii ña ci at da keroog ba may dem Nantes meeru Nantes moo ñëw seet si Mbay Saag meeri Tëngéej ñu toog rek ma woy ko moom mi ñu di ma may muy laaj lu tax may woy ñu di ma may ñu ne ko ñun loolu la ñu xam mu ne su feet ji na am Nantes naa ñëw feet ji am Nantes keroog ma cay dem Mbay Saag mi xam nga ko ma booleel Seydou Diouf nu ko yóbbu ko Nantes ca laa xewa ne Nantes ci la kayitu juddu yëpp de sama noonu wax day leer danga naan diw ba nangam amee diw ba nangam amee dëgg la loolu la ñuy wax waaw walante yu ñuy wax jeeg ju walante noonu fii ki Tëngéej nañ si sàll walante na ba yàlla jële ko fi ñoom seen fay walante seen jëkkër yi ba yàlla jële leen fi ñuy walante ba léegi sama doom maam sama doom joo xam ne di sama rakk di sama doom di ko seen bu taal waxtaan Kuri Jéey Abdou Kuri Jéey mi ci batu waaru Dakaaru càmmoñul faat ndaw taal yaa yemi Mbay daf ma ne xaar ma ne ko naa moo damay walante ma dun ba fekki ko ndax jëkkër bu la yóbboo ci réew mu ne te réew mu la wàcce buura lay teeru ñu lal tapi boo ko fàttee dogoor xale yi walante nañu de amoon na ñu walante de amoon na dëgg la mu mel ne loolu la ñu amatul léegi loolu moom la ñu gis elle est partir c'est fini jeex na bilaay doom il est parti lépp dem na doy na waar barki dem boo jaay Aana Mbow walante na barki dem boo jaay sama sang bu baax gi laay fekk ki muy séyal yaay may jaamu ki muy séyal xale bu ndaw la waaye walante na ñu këram jël na ko doddoo jàmm maa ngi leen di jaale waa den gépp jël nag njaal mi teg ko ci loxol Alaaji Moor Mberi Mbow mu jaaleel ma leen ñoom ñëpp jaaleel ba waa Tëngéej gépp ci dara Yonent bi ni leen ñaanal fa nu gudd waaw léegi nag dama ne woon sëtt laa nopp xam maa déggoon nga loolu waaw déggoon sa jëkkër ji sëtt laa nopp léegi bàyyi naa sëtt parce que dafa am koo xam ne dama ko wax mu bëgg ko mu daal mu ne ma daal du ma jamaa léegi sëtt ndax damay bañ xaar mu dóor ma mooy kan
ah kooku damay bañ kooku ma ko tuddee day bañ mi sa te xam ko du ko dóor. ah déet waxal rek garaaw Siteu du ko dóor nañu waxtaan ak moom du ko dóor day comprendre rek. ah waaw. waaw comme su ma bàyyi Siteu te ma ku ma war a dem ci xale yi kon doomu Falaye Balde nu mu tudd. Ama Balde. waaw nopp naa Ama Balde. Ama nga nopp léegi léegi moom laa bëgg mu defanteeg Siteu. kon daal bàyyi nga Siteu taxaw nga ca Ama. ba taxaw naa ci Ama. ayca kon Ama dégg nga sama maam nee na fi mu ne nii yaay jëkkëram. maay jëkkëram. bana Siteu. waaw nee na Siteu la noboon waaye léegi nobatu Siteu yow la nopp Ama. waaw Sénégal yëpp a ngi koy dégg nag. léegi daal dama bëgg. waaw kon Siteu yow delloo nañ la say dossier da ngay xaar. say dossier booy boo toog.